xam naa ni ñu ngi doog a jóge xel ko te lagan ji bu nu màggalee ba bis bi dellusi ci la war na doon semaine boobu ci la doon damaa jàppatu bis bi daawa te xam naa ne jigéen na ma ne ci tàng-tàng ba rek ma ne ko waaw moom kay buñ jóge woon lagan sax nga yebal na faneen fu dul lagee nit ñu takkaywaat dem foofa rek mu ni tekk daal mu ni sien blage daana ma xool daal mu ni ayoo ba dama baaxat boobu ma ngi lay bëgg a wax ni la natt lu gën a bari lu nattu gën a bari barke gën a yaatu ku la ëppi nattu ëpp la barke ak koo mën a doon ku la ëppi nattu rek ëpp la barke ak koo mën a doon yii xew yépp nga di ca dogu suñu borom di la ca fekk nit ñi naan la jàkk di la ëmbal cofeel boo xam ni mënut seen làmmañ lot na ci wax ànd gin ànd ak yow ngay feeñal ay ngëneel seen diggante ak yaakaar yoo xam ne buñ ko xoolee dañuy xam ni yaakaar yii kat lu yaakaaru la ngir la ngay def seen diggante mu am xorom lool te neex leen te saf leen loola lépp la ñuy tudde barke loola liggéeyal nit ku baax te nu ngoo toppee mooy may ñooñee nu ngu laa topp kenn ku nekk nag li nga lebal Sëñ Tuubaa ci jëmmam loolu la Sëñ Tuubaa di fay ci sa jëmm fi nga ko teg ku tedd ki léeg-léegi nit teg la foo xam ne boo xalaatee fi nga teg Sëñ Tuubaa da nga xam ne li nga jox Sëñ Tuubaa lañ la delloo moo tax ñu ni kilifa du dañ di nekk taalibe ba keroog muy faatu ndax nit du dañ di sàkk barke ak yiw ba keroog muy génnaati moo tax ku mel nii nga xam ni mooy jënn jëmm ci kaw suuf ci nga xam ni kuy tudd Sëñ Saaliw ci kaw suuf rek danga ko bàyyi xel ndax toujours ma wax leen ko dafa am benn bis jamono yi si mu ci dundu sëñ bi nee nañu Sëñ Saaliw Ture bu Kees la woon ak Sëñ Moustapha Saalix ak ñeneen nee nañ dafa toog ci lu mel ni sanru gàngu na ak sanru piliyaan yooyu la ñu solal ko benn perkaal ma dafa ay façon am na perkaal yoo xam ne moo gën a oyof ngir nekk gi mu nekk ma Sëriñ Saaliw Ture di ko xool ba yàgg rek mu yëkkat jooy yu metti ndax booba xam na ni ku baax jëm na ma ku baax sori na te nit ñi xamuñu ko ku nit ñëpp yaakaar toll na foo xam ni fu mu dem du bett kenn ndax booba tawat ñu ko def ci saa yo nee na ma ko ba mu ñëw te kat Sëñ Saaliw Ture néew ko Mbàkke lii daay jooy waaye dafa ne rek na seen xel dal ndax Seex Mbàkke Saaliw waajal na rek te yem kon nag koo xam ne ku tedd ki daf ne waajal na la nga xam ne daanaka bu ñëwee Dakar bari moo ñëw Dakar kenn du xam kañ la ñun suñu yitte yëpp mooy bu nee mi ngi Dakar ñu dëkk ca kër ga di sàkku barke ba keroog muy dem te loolu mooy suñu yéene moo tax suba nañ tëj magasin yi tëj atelier yi tëj xeeti yëngatukaay yépp koo xam ni kat boo ko gisee Dakar bala nga ko gisaat kenn du xam kañ la fas yéenee dem Almadi ñun ñëpp di jàng xasida ñoom Aliou ñii di sikar ñu yendu fa yellante woon na sax du ngeen demoon du ngeen ko gis sax yellante woon na ngeen bañ koo gis ngeen tàbbi ci biir kër gi di ñàkk ci biir kër gi di yëkkati xasida di sikar mu di ko dégg rek neex na ndax man comme am naa ndigalal di fa baagante ba kër muy ñibbi ndigal loolu mënatuma koo tegg saa yi ma xëyee fa fay nekk samay tool ba keroog ma koy noppee gis Dakar moo tax suba ñun ñëpp rek la gën mooy bu ndekkee ba noppi ay côté 9h jàpp 10h 9h pile moo gën a wóor ñëpp daje fi ak ku ko yëgagul ku ne ngeen ne kon ñëw leen ngeen dem jàkkaarloo ci ak jëmm ju tedd si bu demee ngeen siyaar man moom ndigal li lay wee chaque jour maa nga fa man képp ko oyof ba keroog mu ñibbi loolu laa ne woon naa leen ko jot li suba ñu bàyyi ci xel koom jiit ñu ngi koy annoncé waaye ñun sunub cër lagan la moom mooy tool yi nga xam ni chaque année dañ koy def incha allahu rabbi